asalaamaaleykum sama mbokk yi man la Seydina Camara di président ASBP di association des Sénégalais de Brescia et province mbokk yi bii may vidéo bi xam lu ñor la moo tax ñu yëkk te mbir dana am foo xam bu tolloo lu ne xol yi dana fees waaye bu la jaaxle tiimee dangaa war a jóg xoolaat lan moo war a lii nga bokk ko ak say mbokk yi ku ne xam na ni coronavirus bi nga xamante ni si mu ngi lëmbe àdduna ñun ñi nga xamante ni si ay doomi Sénégal lan te ñu tasaaroo ci gox yi nga xamante ni si dafa fasandikoo bu ndee exemple Italie lañ ciy jël ndax xëy na doonte feebar bi mën nga juróo ci Chine waaye ñoo ngi sant yàlla ndax amu fa ay doomu sénégalais yoo xamante ni si dégg nañ leen fa ñu feebar wala ñu faatu ci kon foyer bi nga xamante ni si mooy Italie dafa war a nekk benn foyer de référence boo xamante ni si li fay xew dafa war a ñor réew mi di Sénégal ndax dayob nit ña fa dëkk wala sénégalais fay dund moo toll noonu mbokk yi tey nag danaa xaw a baral ndax dama bëgg ñu waxtaan ci situation boo xamante ni si dama ciy interpeller directement le gouvernement du Sénégal parce que day toll jamono da ngay yaakaar ni sax ñun dañ ñoo jàppee lu kenn xamul ñun immigré yi nga xamante ni si ñun moodu yi fier yi nga xamante ni si dañoo nekk fii ci Italie mbokk yi ku ne xam na ni tey waa Sénégal bu ñu xoolee benn bët am na loxo boo xamante ni si moo ñu joxoñoon dootuma ci dellu si ndax ba mu amee lañ ca waroon a wax nañ ko ci te it teew yàqul dara ci sunu doxalin ñun en tant que moodu waaye àdduna day dox ñu gën di jànkonteeg ay problème bi ci jiitu woon danaa ko fàttali wax moom mooy ni bi mu amee danoo dem ba sentirul benn yoon foo xamante ni si taxaw nañ ñu fa assister ñu fa wala ñun massawuñu wala ñu waxtaan ak ñun laaj ñu suñu xalaat wala bokk nan la ñuy taxawee tey nag ñu weesu foofu yegg ci am ay doomi Sénégal yu nekk biir Italie am feebar bi ñun ci suñ biir communauté bi ñu ciy góorgóorlu di ci tolli di ci suturaalante di ci dund di ci xamante ci lu bari waaye ñu def ko ak honneur en tant que diaspora en tant que moodu waaye xam nañ ni weesu noon jamono yi ba xam sénégalais yi ñu ngi ciy feebar léegi danoo toll ci yegg ci ay sénégalais di ci ñàkk seeni bakkan boobu ba tey gisuñu benn mesure boo xamante ni si dal na suñu xel boo xamante ni si gouvernement du Sénégal taxaw na ci en tant que assistant parce que loolu c'est un devoir régalien du gouvernement kon bu fekkee ni yegg nañ ci foofa te gisuñu leen dégguñu leen war nañ kaa jooy gannaaw jooy yi nag dafa am loo xamante ni si dafa war a wax mbokk yi waaye ñun dul dara dañ leen daan suturaal di leen sang di leen toppatoo ba na mu war a mën a amee ci suñuy alalu bopp di leen delloo ci réew ma pour ñu suturaal leen ñu jege seeni mbokk ñu leen di ñaanal ndax kenn ku ci nekk loolu ngay ñaan waaye kenn xamul dañ la ak fan la waa tey bu fekkee ni danoo toll foo xamante ni si sénégalais yi ñu ngi dee ci bitim réew kenn ci gouvernement wu Sénégal jëlul responsabilité ndax ñoo ngi fiy dajale ay néew fi ñu toll ci li ñu dajale ci ay néew ci Italie ëpp na te amul benn yoon boo xamante ni si wax nañ ci yëy ci yàbbi te pourtant xam nañ ni ñoo ngi dund ci ay difficultés yu tar waaye ñu ngi ciy góorgóorlu di ci sutur di ci faj suñuy aajo ñu ko mënta defee nag waa mbokk yi buñ demee ba ñi nga xamante ni si suñuy nawle loon woon feebar bi dal leen te feebar bi du feebaru gàcce ndax suñ boroom moom moo dikk te ku ko neex ci ñun ñi ñépp di wax tey mu dikk ci yow jaare ko ci anam boobu ñu war leen a taxaw suturaal leen suturaal bi ci njëkk mooy toppatoo leen li ñuy laaj leen rek la fii nga xamante ni si mooy diaspora yàlla dimbali nañu ba bépp xeetu xam-xam boo fi wër am na fi bu dee ni ci njàngum diine macha allah bu dee ni ci njàngum tubaab macha allah bu dee ci xam-xam la kon am le nan ko
am nañ ay personnes ressources yu nu mat sëkk ndax boobu ba tey ñoo ngi lijjanti ñoo ngi ci ñaari weer di ko dund ci coronavirus te déggu leen fu moodu jooyee bëtam xonk te fajuwul ci ay mbokkam waaye amul boo xamante ni sii rek dañoo taxaw ne rafetlu nañ ci taxawaayu gouvernement waa léegi néew yooyu buñ ñëwee ba tey ñun ñu am ay difficultés pour ñu délivrer ñu li nga xamante ni sii moom mooy certificat mortuaire bi passeport mortuaire bi nga xamante ni si mooy këyit bi tax néew bi mën a jógee bitim réew ñëw Sénégal waa ngal la bañuñu ko bu mënta nekk gouvernement bu courageux gouvernement bu responsable day yëkkati loxoom daal ne ñun fii ci réew mi nanguwuñu ku fa feebaree feebaru Covid-19 bi ñu indi la ci réew mi da ngeen ñuy létt wala ngeen ñu firiñu mënuñoo dëkk ci di def suñuy wareef buñ waree wuti attestation yi dem fan ko war a wutee ji waa ngal la ngi ko dul joxe bu leen ñu perte loo temps parce que yéen ñi nekk Italie xam ngeen ni léegi ak loi bi gënuñu leen ko xam ñetti fan lañ ñu may ku fi faatu ci coronavirus say mbokk wax lan lañ ci nar buñ leen déggul gisuñu leen dañuy jël néew ba jébbal ko commune ba mu def fosse commune mbokk yi loolu duñ ko mus a seetaan fii képp ko fii Sénégalais di immigré bokk ci diaspora bokk rawatina nga dëkk ci Italie nan la daan taxawal nan la daan suturaale lan lay gën a suturaale tey ba jébbal la suñu borom muy metti ñu leen di gis ak ñu leen di ñàkk gis ay pexe moom danañ ko wut pexe yi nag dana metti parce que solution buñ ko jéem xaar ci ñun pour ñu wax leen ñun ñoo jël responsabilité suul suñuy néew suñ amoon li ñu gënal dañ koy suul ci réew ma suñ xamee ni situation bii taxaw na mënut a nekk yéen ngeen taxaw ñu ne ñu mënut a nekk ñu mën a xam nan la ñuy def ak suñuy néew parce que am nañ possibilité yi nga xam moom la nekk di def en attendant mooy dem jëli néew yi di fay ci ay obitorio loo xamante ni si te xajoon na ci li nga xamante ni si mooy askan bi ñun waroon nanoo mën a tala toppatoo ak dimbali suñ mbokk yi fi nekk te dese fi bakkan te xiif di leen bëgg a yóbbu laaxira waa loolu bu fekkee ni mënuñu koo am wëlbati ko ñu jalaatal ñu ay néew ñun fan lañ jëm bu fekkee ni danoo bëgg a jël responsabilité wax ñu ne néew yi duñu ñëw nañ ñu ko wax ñun ñu jël néew yi am nañ ay ilimaan yu leen fi mën a taxawu bu dee ni ay jullit lañ bu dee ni danoo bokk ci beneen religion am nañ ñi leen fi mën a taxawu waaye ngalla buñ ñu perteloo temps buñ ñu fi denculoo ay néew ñu ciy fay ay xaalis yu dul jeex ci obitorio yi te buñ demee ba ca cappaandaw ga ñu ne néew yooyu mënuñoo ñëw bu fekkee ni loolu la nar nañ ñu ko wax léegi ñu jël néew yi sutura dugal leen ci suuf ndax nit fu mu deewee suñ boroom fekk ko fa bu pexe amul mën nañ ko faa denc ñoo ngi mooy ñu ne jël ne dañuy jox responsabilité boobu ñun yàllaa def ñoom ñoo jiitu ci kanam suñ soxlaa këyit na ma ko waxee woon amul benn immigré boo xamante ni si da nga dawee Italie pour ne da ngay daw feebar bi pour ñëw làqatu ci Sénégal ndax xam nañ ni li nekk ci Italie ci wàllu hôpital yaakaar bañ ca am amuñu ko ci réew mën jóge te amuñu keer say wax ko ndax ñoom ñi ñu jiite ku ci jaaxle ñëw fii waa léegi ñun amuñu droit laaj leen ndax ñoom mën nañ ñoo dimbali yeewi ñu létt ñu wala ñuy firi ndax loolu dong la ñuy doyee kilifa mbokk yi maa ngi jéggulu parce que tey xëy na sama xol neexut ndax boo yoree néew yor ko ñetti fan ci dëkk ñu may la ñetti fan ne la da nga ko ci lijjanti këyit pour mën kaa jël si nga wax ñu foo ko jëmee ñuy daw gauche daw droite di lagari ci kaw ak ci suuf pour mën a xam ba xam danañ jot këyit gi wala duñ ci jot nañ ñu létt wala ñu firi ñu ngal la xam nañ ni ñun bu dee ni ñoom la ñuy xaar billaay duñ mus a xàddi ndax danañ leen jox bal bi bañ assurer seeni responsabilité ñun li ciy suñ responsabilité ña ngi koy assurer mooy duñ bàyyi benn néew nga dégg na ca Italie lakk nañ ko wala def nañ ko fosse commune déedéet ndax ñun ci suñuy biir jiwante nañ ay kóllëre ay teraanga yoo xamante ne si ba la ko daan defee rek boobaak léegi ñuy signal yi ñun de bokk ci association bi ñu yor ci Brescia nga xamante ne si xëy na mën nañ ne moo ëppi sénégalais ci Italie nguur musuñu faa fekk indil ñu ab néew ñoo koy fayal suñu bopp moo xam danoo bokk ci association moo xam da nga faa wadd bokkoo woon fenn mbooloo mi wëlbatiku dajale seeni am taqale ko ba indil la ci say réew indi la ci say mbokk ñu suturaal la denc la mbokk yi ngeen baal ma mais loolu daal lu ma teniroon la à cœur
ñun nag waxuñu kenn duñ denc suñuy néew foofa waxuñu ko mukk waaye dañ ne bala ñoo jël boobu décision day dem ñu fekk ba xam ni tële nañ lii daal mooy li nga xamante ne si tey bëggoon nañ ci interpeller l'état du Sénégal ndax xam nañ ni léegi kenn dootul délivrer certificat de décès yi passeport de rapatriement de corps bu dee ni Covid 19 bi la à partir de Milan wala à partir de Rome c'est un dossier bu ñuy traité à Dakar nañu Dakar létt wala mu firiñu bu dee ni dañoo jël une décision nañ ñu ko wax parce que néew yi ñoom xaaruñu ñu nit xaaruñu ñoom bu ñu amee jot bay xaar nag nan xam ne ñun lii mooy suñuy priorité leneen li ci des lekk geeg naan gi ñoo ngi ciy góorgóorlu di ci dimbalante ndax ku xam sénégalais de l'extérieur xam ne bala ñoo dimbali te ci suñu bopp sax ñi ngay dimbali Sénégal kon nag li ci si biir réew mi moom ñoo ngi koy toppatoo man nag yàlla dafa def ma féete Sénégal ba feebar bi amee ba tey ma koy dund ak ñoom ñu rendrante compte di ci waxtaan kon foog naa ne bu ma fi nekkee tamit ñu wax ma liy seen tiis danaa ko yëkkati samay kàddu wax ko ba ñëpp dégg ko parce que quand même ça perdure li ñu yor ci ay néew ci Italie mu tëdd bëri na ñoo xamante ni si Covid moo leen rey ak ñoo xamante ni si Covid reyu leen kon ëpp na nañ ñu jox possibilité même bu dee ni lu ñuy jël la li fi jot a nekk na mu def rotation ñëw ramasser néew yi ñu yóbbul néew yi su boobaa nag suñ génnee seen loi ne loi bi képp koo xamante ni si sa bakkan rot na ci Italie ci feebar bi wala leneen ak leneen du man maa leen di wutal porox ndal bu ngeen di jaar ngeen jël décision boo xamante ni si ñun danañ xam lan lay tekk ñu xam yenn matuwaay la ñuy jël waaye ngal la dimbali leen ñu ci ndax ñun moom ñoo ngi taxaw suñu bopp ñun tumranke nan lool ci bitim réew sénégalais de la diaspora tumranke ñun nag xaaruñu ndimbalu alal jëni wax nañ ñu ko dimbalee bu dee ni dañ koy dimbalee li ci suñuy problème waaye buñ ko def foo xamante ni si soxlawuñ ko parce que yàlla ak ñuy suturaal néew ma amul ñu sonn ci suñ biir waaye kéemtalaay kàttan ña ngi ko ciy def luy suñ urgence mooy nañ ñu yeew yi ci lii nga xamante ne si mooy problème mu néew yi mbokk yi ngeen baal ma ci kàddu gi ma yëkkati ndax miinu leen ko ci man waaye dana toll ci àdduna foo xamante ni si xëy na nit ki bu fekkee ne da nga naan ko ndànk-ndànk ak rafetal day jàpp ne da ngaa ñàkk fayda ñun nag xam nañ suñuy droit xam nañ suñuy devoir danoo wax a wax bay bëgg a dee neexal nañ bay bëgg a dee danoo toll foo xamante ni nañ ñu létt wala ñu firiñu ndax néew yi moom duñ leen fi bàyyi kenn di leen lakk wala kenn di leen def fausse commune incha allah asalaamualeykum wa rahmatullah